jërë ngeen jëf mbokkee xarit yi nuyu nañ leen encore une fois jëmm ji ñu jàkkaarloo Diaz Pro yaakaar naa ne Sénégal kenn dootu ko fi présenté rawatina ci wàllum showbiz bi nga xam ne si lañ nekk. Gars yi comme ni ma koy toppee booba léegi cas sur cas ñu ñëw détaillé wax liñ ci war a wax waaye génne tamit li nga xam ne moom mooy suñu idée ku ne xam ne jamono ji li fees ci toile bi ñëpp di ci wax am naa ne kii ñu jàkkaar lool bokk na ci ñi ci war a ëpp idée moo tax ñu daal di dawal suñu ay oto ñëw fii seet si ko fekk ko ci liggéey ñu ñaan ko mu dagg lépp nag gars yi di leen présenter le bro Diaz Pro international un gars pétri de talent nit bu bëri solo gi nii dañ waxtaan ci affaire Mia Guissé mais après dinañ waxtaan ci la personne bi mu doon man nag samay mbir nii la du ma wiiri damay bëgg toujours rek attaquer l'affaire Diaz nuyu nañ leen. waaw maa ngi lay siyaare di nuyu mboolem plateforme yi fi daje vraiment di rafetlu seen liggéey di rafetlu seen liggéey ci côté information ci côté topp yi nga xamante ne yéen a ngi koy topp lépp li nga xam ne xew na ci réew mi bëgg koo leeral di seetal ñi nga xamante ne mën nañ koo leeral wala di seet ñi nga xamante ne vraiment xamee nañ leen ci réseau yi ngeen dalal leen ñu ngi rafetlu seen liggéey baax di leen dalal. Diaz dañuy dugg tuuti ci li nga xam ne moom mooy actualité bi Diaz ñu ngi dégg Mia di dégg aussi tamit No Face coow li bari trop lan moo ci sa gis-gis d'abord balaa ñuy sori. waaw gis-gis ma ci am rek mooy que ñaar ñu nekkoon la yàlla weddi te c'est pas ne bu fekkoon sax benn yoon la yàlla weddi donte dina am ay quelques polémiques yuy jóge ci nit ñi que ne dañoo war a delluwaat mais sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo dem ba seede que ne ñii mënatuñoo nekkaat donte yàlla weddi na plus de 3 fois wala boog plus de 2 fois maximum comprendre leen dégg léegi nag li ci war a am mooy que ñoom ñaar ñu nekk ay nit xam ne dafa am benn bant buñ ci am te bant boobu mooy symboliser que ne yoon bi nekkoon yoon bu jaaroon yoon la ba yàlla sukkandiku ñu am ci bant léegi li ñu waroon def mooy ñoom ñaar protéger seen bopp ànd ci àndu jàmm muy parce que parfois nag il faut ñu comprendre que ne comme yàlla ni mu bind jigéen ñu ne ni xel mi sëggee noonu la ween yi sëggee ku góor ki moo war a nekk nit comprendre tuuti xaw a bàyyi xale bi mu doxal tuuti quoi. mais man lu ma jaaxal à chaque fois koo ci dégg micro day faral ku jigéen ki est-ce que ñu bari ñu ngi sóoraale nga am sa doom nekk bitim réew mënoo jot ci moom mënoo dégganteeg moom comme ni nga ko waree lan lay def ci nit. waaw li muy def ci nit bokk na ci lu lay metti parce que am bant dafa garaaw. te dimension bant mu ngi toll ci dimension diggante yaay ak doom donte ñun yàlla dimbal ni ñu nekk bitim réew laataa def nañ fa 6 ans doon toog di gëj a gis suñu yaay di gëj a gis suñu famille ci benn côté bu fekkee da nga nekk bitim réew pour nga gis sa famille du yomb wala boog téléphone rek ngay déggante ak ñoom comprendre nga léegi nag il faut waa ji comprendre que ne te dafa am beneen cas bu am ci affaire bi mooy que waa ji ki mu nekkal amul jot mooy Mia Guissé dafa waroon comprendre que ne Mia Guissé amul jot. ba pare am na attends loolu du ma bàyyi ñu sori ci amul jot c'est-à-dire foofu bëgg a teg amul jot parce que qu'importe No Face tam amul jot mu ngi ci liggéeyam. mais dañu am lu ñu sekk lu sacré muy doom. ma développé rek di nga xam. mais man damay bëgg ñu waxtaan loo xam ne après ñi ñuy bàyyi xel dinañ ci mën a comprendre que ne Mia dafa toll ci jamonoom jot bëreetul waaye. am na benn affaire bu mu wax ba nga xamante ne Sénégalais yi war nañ ko jàpp No Face du toog ne déggante ak doomam daf naan day toog ne du ma déggante ak sama doom lu bari mais jot naa déggante ak doomam. mais moom dañu depuis 2024 la gëj a déggante. waaw loolu la wax mais Mia nee na moom jënd na téléphone bi mu jëndee téléphone bi fexe na doomam déggante ak papaam te laataa moo fexe doomam déggante ak papaam sonn nañ ci pour doomam déggante ak papaam ba moom moo mujjee envoyé message papaam ne ko pour mu déggante ak doomam. parfois tamit il faut ñu version boobu gars yi jotaguñ si de. waaw version boobu audio la ba nga xamante ne moom Mia Guissé moo am ku mu doon waxal far audio yi féete tey kon booy suivre ku mel ni Adama wala ngay suivre ku mel ni ñeneen ak ñeneen di nga jot audio yooyu Mia Guissé moom communiqué na mais communiqué wul pour jàkkaarloog àdduna bi dafa communiqué am ku mu doon waxal. non moom communiqué wut dafa am benn ku mu doon waxal vocal si la waxee mais ba léegi affaire yi communiqué wut te li nga ciy wax nii tamit bon peut-être man jotuma ci dégg loolu. waaw jotoo ci dégg loolu mais man dégg naa ci loolu que ne moom moo jëndal xale bi téléphone ku jëndal xale bi téléphone at tamit xale bi âge bi mu am tolloogul ci di wër numéro papaam mais Mia fexe na ba mu dégganteeg moom même bu dee audio la fexe na ba mu dégganteeg moom te téléphone boobu xaalisu Mia la jar. comprendre nga et puis bëri na lu ci am lu ci biir lu mu dégg que ne moom justice moo ko teg ci yoon pour mu mun a toppatoo doomam mais bu dul loolu da doon maanaam toppatoowutoon doomam
ni mu ko war a toppatoowee justice moo dem ba yoon dugal ci loxoom moo tax moom mu toppatoo doom ni mu ko war a toppatoo. mais est-ce que yow tamit li dal yenn influenceurs yi nga xam ne dañu génn ñoom ñëpp di protéger Mia dalu la parce que su ma déggee ni ngay waxee dafa mel ne li ci bëri ci sama gis-gis taxawee woo njaaxanaay parce que qu'importe ci centre fi ñuy waxee maanaam diggante yaay ak doom nga jël sa doom dénk ko bàyyee ko sa li nga xam ne moom mooy sa jabar parce que dégg nga No Face wax na ko bu baax nee na man ak moom ñoo toog ma dénk ko sama doom xamal ko ne ko li ma yéene sama doom yaakaar naa ne mun nga ko cee def nee na mu ngeeg audio bi Mia mu ngeeg audio bi ñoom ñaar ñëpp a ngi toog nee nañ dem nañ ci yoon ñu def lañ ca war a def mu jël doom ji dénk ko kon est-ce que tey jii nii fii ñu ba fii ñuy taxaw ci li ñu jot a dégg am na lu ñu war a mën a critiquer No Face te boobu ba léegi à chaque fois yéen da ngeen di jël défense su Mia sans ngeen bàyyi xel que ne doom dafa fort ci xolu baay. waaw xam nga problème bi mooy que du doomam moom kese doomam la moom Mia ñoo ko bokk comprendre nga Mia daf ci am dogal waaw Mia daf ci am ndogal moom mu am ndogal bu ko jaree loolu na paas ñëw Sénégal est-ce que dinañ ko ne doo gis sa doom. est-ce que tey bu fekkoon yow la ni ngay xalaatee da ngay paas jóge États-Unis ñëw pour gis sa doom ñibbi. wala boo waree jot sa doom di nga jël sa téléphone nga paas ko wax ak moom. waa dina ba ma koy jaral damay jaral ma paas ñëw damay jaral maanaam. parce que xam nga il faut ñu comprendre que ne jigéen fi mu mun a egg waxam góor tontoom yeggu fa yàlla dimbali na nga séeg nit ki ay ati at am ak moom bant tey bitim réew boo fa nekkee xëj na ñi nekk musta nekk bitim réew lay jaaxal mais bitim réew boo fa nekkee am nga moment de travail am nga moment de pause am nga moment de congé boo congé nga dox ndànk ñëw gis sa doom te problème du am nga delluwaat parce que jigéen ak góor bokkul góor moomul lu xew nga génn wax góor moomul lu xew nga génn post vidéo donte ñu lu am ci Sénégal rek même bu doon man la ñuy teg toor bi mooy que moom góor la dafa am benn image bu ko sénégalais yi doon xoole mooy personnalité ak dignité wax nga sa wax posté nga sa vidéo jur na coow jarutoon nga yéeg ci ay live di leeral parce que àdduna yi sax xam nga ne fii dara du fi leere àdduna fii ñu dañuy dund ba dee rek mais dara du fi leere waaw non dara du fi leere fii bëri na fi la nga xamante ne boo ko doon leeral même yow famille bi nga bokk da ngay mujjee mu lëj yow. mais est-ce que Mia bu defoon li mu waroon def coole dina agsi fii parce que dégg nga lu mu waxtaan nañ ci suuf ba sonn faale wuñ ko moo tax mu génn wax est-ce que No Face ba muy def ci suuf di waxtaan ci suuf pour trouver li nga xam ne mooy entendement bu normal ñu nanguloon nañ ko jox doomam tey dina génn bay def ay vidéo ba ñëpp di jot ci problème. waaw mais xam nga problème bi mooy que bu fekkoon ne moom dina xalaat que ne affaire bi yegg na fii dafa waroon jël doomam bañ ko bàyyi ak yaayam jël ko wala mu utal ko beneen yaay gérer doom ji comprendre nga mais maanaam moomu góor moo moomul tey yenn détails yi wala yenn affaires yi quoi sama doom déggante wu ma ak moom mais dinaa liggéey ci suuf ba fexe déggante ak sama doom wala bu ma ko jaralee ma paas ñëw man foofu laay gisee quoi man gisee wu ma ay dafa waroon a def nii juste que li may wax rek mooy que moom mooy góor moom la yet bi dal mooy kilifa te moom moo sàmm xale bi di def ak moom ay vidéo di def ak moom lu nekk ba mu toll fii mu toll xanaa xamuloo showbiz bi muy bañ moom moo ko njëkk a defal xale bi ci ay vidéo waaw tey moom moo njëkk a bind ci xale bi way loolu rek yow showbiz nga xale bi moom moo njëkk a dem Touba filmer xale bi muur ko def ay affaire rek yooyu noonu comprendre mu yu bëri moom moo ko njëkk a def kon tey affaire bu demee ba toll fii kii am benn succès bi nga xamante ne àdduna tey gis nga bu doon benn kii Aïda Diop bu nekk ginnaaw raay wala kii Mermoz du ko sax lijjanti non mais waaw da ngay déglu ma wax la rek xale bi succès bi mu am ak fi mu toll moo waral détails yi mais gis nga bu amutoon succès non yàlla moom mooy joxe succès doomu aadama même bu doontoon succès waaw non mais xam nga waaw non xam nga problème bi mooy que donc kon bu ñu wax ci succès quoi parce que waaw non xam nga problème bi mooy que bi bu amee la base c'est No Face waaw xam nga da nga may déglu rek ma wax la dëgg la bu amee ñoom ñaar ñoo ko liggéey parce que daawun wax No Face groupement ba la doon wax daawun wax Mia groupement ba la doon wax mais àdduna nag daa am fooy toll fa nga xamante ne tey ndaanaan yi nga dégg yëpp ci ginnaaw ndaanaan la nekkoon di liggéey ak moom mais nag am na fu muy toll ndaanaan yooyu nga doon dégg day am seen ndaanaan fu mu yem yeneen ndaanaan yi seen ndaanaan jug ca kaw comprendre nga xale bi fi mu toll jamono duñ toll dafa toll ci succès am te sawaay xëj na man li ma gis man dama gis que ne dafa doyalul ci femme bi wala boog dafa gis que ne femme bi fi mu ne nii dafa tépparal wala li ma doon bañ wala li ma bëggutoon femme bi da koy def léegi bëggatuma mu yor sama doom moom ci biir xolam boo ko laajoon dina la ne bëggatul Mia yor doomam. au fond biñ ko dégloo loolu waaw ba pare mu ngi ci taabu di xamal ne amul jamono ji ko gënal yaay doomam mais mbëgg na ko mais du ay mbëggeelu sëy
parce que daf ko jural doom te bëgg na ko jural doom mu bëgg ko pour ëllëg doomam bañ ko ci jël parce que bu ñu waxtaan rek dañuy waxtaan solo information yi ñu am donc côté boobu man jàppoon ne tamit li may xaw a di waxantu est-ce que du par exemple tey yéen célébrités yi influenceurs yi ay ku ci mel ne ay bigi ñëpp génn di dal ki nga xam ne moom mooy No Face moo gën ci waaw problème bi mooy que No Face non c'est que boo nee attaque ko day mel dama koy attaqué non yéen ñëpp parce que ni ngeen waxee yéen ñëpp da ngeen ko attaqué ah léegi lan ngeen ci jublu pour neexal Mia pour am ay position ci moom ah parce que bari na ci yéen ni ngeen waxee man mënuma ko comprendre en tant que ay góor yoo xam ne ils sont susceptibles am doom ëllëg peut-être am na ci ñeen ñoo xamuñu lan lay doom di jariñ lan la doom di def ci góor ci baay ak diggante baay ak doom xaw ma mais seen position influenceurs yi ay Cheikh Ahmed Cissé ay nu mu tudd ay Californie ñoom ni ñu jëlee ñëpp far ak Mia lan la au vrai dire quoi lan ngeen ci jublu. waaw mais juste que xam nga jigéen dafa day toll fa nga xamante ne vraiment day néew doole te day laaj ñu soutenir ko te ñun ñëpp yàlla daf ñu natu jigéen parce que ci jigéen lañ jugee donc parfois àddina bi muy neex bànneex la nga nekk ak moom di sëy ak moom te kenn yëgul bu demee ba naqari jarul poster ay vidéo parce que tey bu fekkee da nga bëgg sa doom gis vidéo bi pour ëllëg mun nga ko def envoyé ko sa ami de confiance ëllëg boo fi jugee sa doom dina gis vidéo boobu mais soxlawul nga koy poster ci public gis nga boo demee ba sa live tey fu ma demee ba toog man am naa jaar am na fu ma jaar comprendre nga am na yu bëri lu ma mën a expliquer da am bu ma ko expliquer réew mi yëngu wala boog su ma ko expliquer ñu bëri dinañ ma ci jaare ma am ci yenn buzz yi mais du ma ko jaral parce que xam nga lu tax damay xalaat sama image ëllëg yàlla dimbali na nga nekkoon artiste nekkatoo artiste te boo posté benn vidéo automatiquement ñu bëri dañuy déglu ndax da ngay wax ak Mia léegi nag sénégalais yi bu leen may loolu maanaam erreur bi mu def mooy génn posté vidéo lu jëmale ci doomam. lan nga jàpp ne moo ci normal ci vidéo. waaw li ci normal rek mooy que juste que buy wax moom waxul en tant que doomam mais day wax pour toucher am fu mu toucher mooy Mia. benn bataille psychologique la genre. waaw mais xam na ne femme bi mu nekkal femme bu sensible la femme la ba nga xam dafa neex a toucher Mia boo xoolee rek ay style am ak ni muy doxee yëpp da ngay xam ne mu ngi déguisé wu pour jaay musique am mais fond du cœur am ci biir xolam femme bu oyof la bu neex a laal la. mais moom Diaz moom bi muy wax vidéo bi sax adressé wul directement ak Mia moom dafa ñëw adressé vidéo bi ak doomam. waaw xam nga tey boo adressé tey dem na ba li gën a garaaw mooy que nga bolokante ak Mia da ngeen bolokante bloqué maanaam ci biir lu jëm xam nga day leer na jàmm amatu fa léegi nag instant bi ki yor sa doom mais maman bul doom ji boo waxee yow du la dégg mais ki yor doom ji ngay waxal mooy que boo nee sama doom automatiquement rek nit ñëpp duñ dem ci sa doom sa xel seen xel ci Mia lay dem te jamono ji Mia toll na fa nga xamante ne tey lu nit communiqué ci réseaux sociaux rek seen xel day xalaat Mia moo tax man su ma doon moom day wàññi wàllu réseaux sociaux yi wàllu posté yeeg wàllu détails yi nekk fi mu war a nekk quoi parce que góor werante bi am ci biir audio yi ku ci ne ni xaawi lañ ci seen sutura nga xamante ne bii man vie privée la ñu koy waxante ci audio est-ce que loolu mënutoon ñàkk waaw mënoon na ñàkk parce que xam nga bi ñuy ànd nañ ci teraanga bu ñuy tàqalikoo nañ tàqalikoo ci teraanga parce que gis nga bu fa doom amutoon kon détail du am xëy na doom ji fa am ci benn côté bi kii bëgg na soutenir doomam ci benn côté bi kii bëgg na soutenir doomam et puis Mia def na benn geste temps est passé mooy que jour anniversaire lu xale bi bind na turu No Face ci vidéo bi mu doon def pour wane ko ne diw mooy sa papa kon loolu benn geste la ba nga xam ne ñun dañ loolu leen gis quoi loolu leen mën a wax que ne ñun dañuy jaajëfal Mia ci côté boobu noonu comprendre nga donte nag No Face yi muy def ak yooyu noonu ñun suñu kii newu ci quoi ñun Mia leen mën a ñaanal jàmm rek pour moom jàmm. waaw yow xam nga ne su fekkee yow xam nga artistes yi may liggéeyal xam nga artistes yi may fréquenté bu fekkee ne dama am may kii ak Mia new ma ci yooyu quoi comprendre nga sama xalaat rek laay génne et puis moom loolu laa gëm li ma gëm laa wax quoi parce que dañoo nekk ci réew moo xamante ne réew mu démocratie la ku neex mu nga soutenir ku la neex